Salam sama gars yi ziar naa leen j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm donc li idée de business boo xamante ne idée de business bu rentable la voilà mën nga ko lancer parce que produit bi seerul quoi idée de business pour xarankat yi ñi nga xam ne fu ñu tëdd kenn du nelaw ndax mën a xarang voilà gis nga yi mooy anti ronflement yi nga xamante ne nii booy tëdd boo ko defee sa bakkan bi gis nga xarang moom tàkkalikoo nga ak moom. donc mu nekk idée de business bu cool mais aussi idée de business bu rentable pour yow mi nga xamante ni débutant nga da nga bëgg a lancer benn business aérien bu gaaw mu ñëw nga écouler ko jaay ko vite fait demaat jëndiwaat donc yow business bi dina la arranger lool gis nga donc booy xarang boo ko defee sa bakkan nii rek tëdd rek jeex na quoi donc dootoo xarang quoi donc mu nekk idée de business bu cool mais aussi idée de business bu rentable quoi bii nag gaaw na quoi parce que produit généraux la am nga possibilité jaarale ko fi nga xamante ni moom moo di fret mu def 15 jours ñëw quoi. voilà donc idée de business bu cool la idée de business bu rentable la su fekkee da nga yor plateforme Alibaba bi donc xamoon nu ñuy commandé mën nga ma contacter ma defal la formation accélérée accompagne la ba nga valider sa première commande donc lu ñuy def mooy dem xool prix bi ko fournisseur bi di jaayee quantité minimale de commande bi xool li nga xamante ni moo di entreprise bi ñaata asa moo si jot a am wër li nga xamante ni moo di traite assurance bi et tout pour mën a rassurer li nga xamante ni moo di suñu esprit laataa ñoo jàll si leneen donc formation comment commander sur Alibaba ku ko bëgg mën nga ma contacter sama numéro mi ngi si bio bi 77 282 35 90 donc gis ngeen 144 francs la ko fournisseur bi di jaay day jaay à partir de 100 pièces voilà à partir de 100 pièces lay jaay quoi donc 144 francs la koy jaayee donc yow mi nga xam ne débutant nga donc mën nga démarrer ak business bi nii quoi mooy anti ronflement yi voilà donc ñu xool li nga xamante ni moo di fournisseur bi am na traite assurance voilà donc yéen a ko gis nii après def na li nga xamante ne nii moo di 8 ans si plateforme bii nii di Alibaba un fournisseur vérifié donc gis ngeen anti ronflement yi moo nekk nii pour yow mi nga xamante ne nii donc débutant nga voilà donc mën nga débuter ak business bi mu nekk idée de business bu cool mais aussi idée de business boo xamante ne nii donc mën nga ko démarrer ak benn somme bu nga xamante ne nii somme bu ndaw lay doon quoi voilà soo soxlaa formation comment commander sur Alibaba mën nga ma contacter ma defal la li nga xamante ni moo di formation accélérée accompagne la ba nga valider sa première commande donc ñu xool li nga xamante ni moo di achat yi donc voilà gis ngeen voilà gis ngeen am na ñoo xamante ni jot nañ see jënd sax donc ba def li nga xamante ni moo di seen commentaire voilà gis nga ñi ñëpp dañ see jënd quoi gis ngeen voilà lii ay commentaire la kii dafa vidéo bosam daani koy yónnee li nga xamante ni moo di fournisseur bi gis ngeen donc voilà donc gis ngeen yeneen commentaire yaa ngi nii donc xam ngeen lii dal na xel donc dal na xel pour yow mi nga xamante ni da nga bëgg waxtaan ak fournisseur bi kon dans ce cas da ngay laal sur discuter maintenant nii rek voilà nga discuter maintenant nii rek man commencé naa waxtaan ak moom gis ngeen commencé woon naa waxtaan ak moom quoi voilà gis ngeen moom moo ma yónnee bii nii sax pour ma mën a xool mooy image réelle bi gis ngeen man commencé woon naa waxtaan ak moom quoi gis ngeen donc mën ngeen dem li nga xamante ni jënd bagage bi seerul gis ngeen donc prix bi yomb na idée de business bu cool la idée de business bu rentable la quoi voilà donc fournisseur baa ngi nii Monica wu la tudd gis ngeen donc produit bi moo nekk nii voilà donc noonu rek lay demee affaire yi moom méttiwul quoi voilà moom méttiwul quoi voilà donc ku bëgg formation bi mën nga ma contacter ma defal la formation accélérée accompagne la ba nga valider sa première commande yëpp sama gars yi à vos business